jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñi topp ba tey si sunu chaîne bi di Buzz Total TV wéy leen te abonné te partagé tey like vidéo yi baax a baax mbirum Cheikh Bara Ndiaye ba tey di wéy di gën di doy waar ñu ni wax ne kii di fararam bi rek muy xamle ne kii di Cheikh Bara Ndiaye ak wéradi yaram daal def na ko lool fële sa prison ba daal depuis ban ko téye ba léegi mu daal fa doon pikki ab crise mën na ne boobu ba léegi rek aw yaramam dafa jagati lool moom ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye loolu rek la daal di xamle na ay garabam sax jamono ji ñu daal di ko koy jox fële sa biir prison ba nekk na lu doon lu jafe lool moom ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye nekkoon fi ab chroniqueur fële sa wala fajari nekk tamit ab ñaankat nekk borom def gis moom Cheikh Bara Ndiaye ban ko jàppee ba léegi mën na ne ak jagadig yaram moo ko fa dab fële sa prison bi ndaxte nag pikki woon na fa ab crise parce que te yooyu la kàddu ñu ko doon laaj mujj sa woon addu dara moom ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye ba tax na jamono ji daal ak wéradik yaram moo ko fa daj ba tax na rek ñii di famem ñuy wax rek na si kilifa diine yi génn addu si wax wala kilifa yi génn si wax bala làmbaay di gën a ñaaw moom rek la Cheikh Bara Ndiaye moom la def fële sa prison ba way leen te abonné